voilà Chérif ñu tàmbalee ko ak li xew fële ca Touba ak mesure yu bees yi nga xamee ni xalif général des Mourides sëñ Mountakha jël na ko ngir rek confier sécurité kaaraange dëkk ba FDS yi. waaw dafa jàpp ne rek mbiram kaaraange nañ ko jox kon force de défense et de sécurité yi démb sax kilifa ak police ak gendarmerie ak mairie ba ak ba ci sax administration bi teewoon nañ ci boobee déclaration ci teewaay it porte-parole am di Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké ci la kon yëkkati yooyu kàddu kon ne Safinatul Amaan ak yeneen i kuréel yooyu daal ñu teg leen ci suuf daal di rek kon waxtaan na ci ak njiitu réew mi su ko defee au commandant de la gendarmerie it jël na engagement ngir rek kon lépp loo xam ñi koy xaar ci wàllu kaaraange fële ci Touba ñu daal di ko fay indi muy déclaration kon bu mu def moom Serigne Mountakha Mbacké ñu des ca Touba ba léegi tey nag bis bu tiis la ñu fàttaliku muy wàccu liggéey Serigne Saliou Mbacké ñaar fukki fan ak juróom-ñett la ci weeru décembre ci atum 2007 la mu nekkoon moom it xalif général bu ñu nekkit doom ci Serigne Touba bu mujj ci suuf moom mi nga xamante tamit ñu koy wax rek borom xel koom yàgg tàggat ay gone ca foofa ngir rek njàng mi gën a mën a mucc ayib ñu ci bëri sax moom moo leen tabax moom ku tedd kooku di leen ko fàttali ci ay ñaan ak yeneen di leen ci ñëwaat ci ñoom gën a yaatoo moom Serigne Saliou Mbacké waa météo it ñi ngi rek araftu ne boo saaganoon li ko tàmbalee tey jii daal jëm àjjuma ay di ay taw danañ ko nemmeeku rek ci réew mu ci yenn diwaan muy loo xamante ni kon rek mën naa jur loraange ci jur gi ak mbay mi ba tax na kon nañ jël seen ay matukaay seetaan ngeen sànq kon li nga xamante ni waa ANACIM def nañ ko ci beneen météorologue bu mag bi di Samb dina ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo gën koo faram fàcce ñu waxit ci la nga xamante ne moo xewoon ca diwaanu Thiès rawatina Kër Moussa am na rek fitna gu fa amoon ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi kin dénk nag kàddu xalif bu Guet Ardo dem na fa ngir dox tànki jàmbu ne rek kon ñoom baykat yi ak sàmmkat yi nañ teg loolu suuf ndax ay doomu ndey lan ñoo bokk réew mi te lii daal mën naa am foo xamante ne bu fa demee rek jafe-jafe lay indi ci réew mi njiitu réew mi président Macky Sall moom ak ca Tambacounda tey ci àllarba ji dina jiite conseil des ministres délocalisé mu mel ni kon bii mooy ñaareel bi yoon réew moomu kon de Sénégal oriental di Tambacounda amal lu ni mel ginnaaw kon ban ko amalee ci atum 2013 démb it am na benn conseil présidentiel bu mu fa daal di jiite ci teewaayu ñi nga xamante ni rek ñooy gouvernement bi Amadou Ba jiite leen ak ñi acteurs politiques yeeg wàllu développement ngir ñu ñëwaat kon ci plan stratégique bi ñu bëgg a samp ci atum 2023 jàpp 2025 su ko defee kon ñoom waa Tamba ci Sénégal émergent bi ñu mën cee gis seen bopp jaaw jeexale ko rek bu dee xabaaru bii réew mi la ak fédération sénégalaise football bi nga xamante ni kon seen contrat ak kii di Aliou Cissé dinañ ko amal ba rek ci atum 2024 ginnaaw kon ban jógee ci Coupe d'Afrique boobu war a am fële ca Côte d'Ivoire muy loo xamante ne ay techniciens rafetlu doon ko daal staff technique bi leen bëgg ñu daal di koy étoffé yokk ko ndax ña ca nekk dafa mel seen xarañteef des na. jërëjëf Chérif Dia ñu dem ci xibaaru bitim réew.